bul fàtte abonné la wax nga abonné activé ko notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot aimé vidéo bi ndax tam dañu jàppale bu baax ci liggéey bi. bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi yëpp ci guddi gi nga xam ne moom la ñuy jóg muy laylatul israa wal mi'raaj muy guddi goo xam ne ci la yàlla subhanahu wa taala wooye woon jaamam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam déeyaale ak moom loo xam ne ñoom ñaar daal yàlla yaatalut ci nettali ñun ñu ko fekke wutoon lam fa wax ak moom waaye wax na ba ne fa awhaa ilaa abdihi ma awhaa te julli bokk ca muy guddi goo xam ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laata am ak jamono yu tiis la woon yu tiis ndax ñi ko gënoon a aar gënoon koo jàppale yiir ko ba kenn ñemewu koo ñaaj daanaka dañoo demandoo dañoo faatoondoo muy bàyyi xam ba Abu Talib ak soxnaam sax Xadija radiyallahu anha ñaari xew-xew yooyu nag kum daje woon ci yow it di yow koo xam ne góor la di baay di woy jur di lépp nekk fa mu war a nekk taxawee na mu war a taxawee ba ku la jub séen ko wàññi ko kenn ñi mu walla jaar sàkk suñu boroom jël ko muy dalal xel ka ca des nga xam ne wax na ci ay riwaayaat yu bari ne ba ko kenn nanguwutoon a jege moo ko gënoon a jege ba ko kenn nanguwut a fat moo ko fatoon ba ko ñépp bàyyee kenn nangu koo defal dara moo daan jël alalam di ko jox kooko it ku ko ñàkk ca yooyu jamono la cay niru ak nit dana metti lool dana tiis lool waa dëkk ba nag Makka taxaw temm ci ne ko lii nga fi waxe du fi amee xam ngeen lu ko booleeg waa Makka inni rasulullahi ilaykum jamian ba mu ko wax gut dañ ko bëggoon kenn ku ci nekk bëgg ko yërëm ko ñeewantu ko ndax koo xam ne tegut bët way juróom wu góor bi muy laata xàmmee bay xam ne kii mooy way juróom wu jigéen toll fi ñuy bëgg yàlla jël ko mu dem ba ña ko doon taxaw ci góor ak jigéen ñépp yàlla jël leen diggante bu tiisam moom ba mu wax gut inni rasulullah ilaykum jamian
yàlla ko wax qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia wa anzir asiratika al aqrabin jëkkeel ci ñi la gën a jege bay ci sa wewu tànk daanañ ko wooye muhammadunil amin lu way di dénk moom nga koy dénk moo xam alal la wala ay wax wala loo xam ne yaag moom yaa yéen daal bu dee alal la boo ko dénkee bu dee suñ jamono soo ko joxee ab junni muy weccat du soxla weccat wecc ko waaye da koy denc ba nga ne ko anam mun la mu ngi nii mu nekk fa mu nekkoon mel na meloon toll na mu toll jikko yooyu yu bari la waaye noonu la doon jëflanteeg waa dëkk ba bañ tudde ko al amin fu mu jëm ñi di ko yàkkaliku lu mu wax waay mu gëm ko boo ko ne loo xam ci nangam loolu la wax ngay jàpp waaye ba mu xëyee xëy na yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia ñu ne ko allahu man huwa allah mu ne allazi lahu mulku samawati wal ard yuxyi wa yumiit kero la ay tàmbalee doon buri sarax kum nuyu doo ko fay te kenn du xorom mu nuyu ko kuy séddale boo agsee ci moom doonte séddale lim nangu mooy ku ca bokk am wàllam waaye bu jubee muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko wane ne yootu lu muy séddale jeexal na waaye nag wax nañu ne ci waxi nit ku ñuul garab gi doon garabu pénc ngorkaan du ko gis ba defu gor yàlla waajal na ko bu yàgg lu mu waxagul kenn ci diggante boobu bokk yi bu ma ko tënkee aw naqar aw mettitu xol ca la doon niru ak nit ci moom feeñ ci jëmmam ji lool nattu yi di gën a dolliku ku ëppale sa moroom nga ne kii la ku ko mar dem si nit li mu kenn ku ko deq gën a ku ko gën a mën a natt rek nit ñi gën laa fonk ku ko gën a ber nit ñi gën laa fonk ci la ne nag suuf sëpp yàllaa ko moom suñu borom mi ngi layoo ko nit ëllëg ne leen lu leen teewoon a jaamu yàlla ñu ne ko fañ nekkoon dañu fa xatoon mënuñ ko fi woon a def mooy leen loolu du aw lay alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhaajiru fiha foofa doo nga fa newoon ci suuf ca la jógee Makka nag ñëw Taif sëriwuñ lool bokk yi jege nekk fa su doon suñu jamono dañu naan sax ay nijaay xëy na wala ay bàjjan ak yëf am yaakaar ne foofu moom bu fa demee léppay baax suñ nanguwuti danañ ko may jàmm ndax deret ji ak men miñ bokk mu yéese fa foofu gën a metti fuuf ci misaal bu ne xanaa kii diw mu ne ah kay waaw waaye daal di muur romb ko jàll kër gu mu bëgg a dugg mu tëj bunt mujj sax jaar nañu ak moom foo xam ne ëpp naa nett li ci ko toll ni moom ci diggante boobu nag ci la yàlla yabale ndaw daana yab la ci moom naa ko yàlla nee na waaye kero la ne ko demal yët ma ko demal indil ma ko dañ ci joxe misaal léegi koo xam ne kilifaam da koy day yónnee ci moom ndaw yu mat ndaw duñ yokk duñ wàññ ba benn bis mu ne ko ñëwal wuyu kilifa gi bis boobee du ko fàtte ci dundam rawati nag mu àgg kilifa gën a may leen ma gis ak diw wax ak moom la mu wax ak moom bokk yi ci diggante boobu la yàlla yónni kami yónni moo ko wax ci alquran subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir ci tënk dem naag moom ba àgg foofu
kam yónni woon da koo bàyyi mu jàll moom la suñu borom di wax ne ba mu ñëwee di ko nettali ne dem na biig al Quds masjidul Aqsa gaa yi xoolante ne ko kañ la mu ne ci guddi gi laa fa dem ñëwaat waaw yaa ngi wax ñu xam dëkk ba ñoo xam ne xam nañ mbedd mu ndaw mu jàll ak mbedd moo xam ne kër yi da koo fat ak mbedd mu mag ak mbedd yee gën dëkk bi yépp xam nañ foo dugg dëkk ba mbedd man mu ne mbedd sàngam gaa yi xoolante ne ah mooy noonu la de ku jógee fii di foofu mën nga jëkk jaaree ba buntu boobu ak fan mu wax mbooleem yañ fa xam fenn fu ci nekk mu wax la mu mel waaw nii mu ko xamee de moom nit dem na ci dëkk ba tey te wur mënu koo peege nii mu ko peege moom mën ngaa fàtte dara mu ne leen bi may wàññiku sax de romb naa jëgg joo xam ne yaakaar naa ni fii ak ab diir daañu as ci dëkk bi ku ñuy wax Abu Bakr dañ ko woy mu ne mbaa jàmm la ñu ne ko loo jàpp bàyyi ko te dikk mu ñëw ñu ne ko sa waa ji waxati na man waxati na de lu mu wax ñu tàmbalee nett li mooy leen bu fekkee moo ko wax de wax na rek ca sax moom la suñ bi wax ne Abu Bakr Siddiq du didd wal wafa rafiqu nabi Mustafa al ghara amba ba ñay nangu ñay bañ mu faf ne jàll na fu gën a kawe foofu ci la ëndaale julli ba muy nett li yàllaa ko layal ñu naan xel mi bu ñu doon wax ci man di naan sama xel daa tàmbalee dem léegi yàlla ne kon nag làmmiñ boobu alxuraan di waxee saa bu daan wax day jël loo xam ne fi la ko maam yi na ko maam yi xamoon ba fi ne noonu la mel ñu di si géej naan li fekk loolaa nga fa al najm al asr al fajr al layl al nahaar ak tiin ba léegi mi ngi am tiin ak zeytoon ñi ngi am ba léegi biddiw bu ñuy wax Thuraya dëllooñ li fekk dëlluñ a ngi am maa ngi leen di seere ni li fekk dëlluñ a ngi am di fekk ak a so maa dalla saaxibukum wa maa gawa kii di wax dara jotu ko loo ko dara bokk ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa dañ leen ma kadaba al fuaadu maa raa xanaa yéen ñi kenn du ñëw ne gis naa am xar ña ko fekk ne la nga gis du xar te fekk wuñ ko xanaa loolu ak dëgër fi ak gu ca afa tumaruunahu alaa maa yaraa lam na gis naa ko moom ngeen bëgg a werante te yéen gisu leen ko ni mu gis wala qad ra'aahu nazlatan uxraa wan na yàlla wan na ko bokk ni guddi googu mooy laylatul israa wal mi'raaj bi mu ñëwee ci la am xelam ne gëriif dal mu xam ne su waa suuf bañee waa kaw moom dañ ko doon yàkkali ku ne bëgg koo farwan ba mu demee ba dikk nag ci la ëndaale ponk bu mag bii nga xam ne mooy ponk bu lislaam bi gën a mag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liñ ma digal ma woo ci nit ñi mooy islaam ñëw ne mbooleem lam doon jàppe ay yàlla bàyyi na ko yàlla rek mooy yàlla léegi waaye loola la koy dundal ñu xam ne li mu wax dëgg la ci moom mooy assalaatu mooy saa bu waxtu julli jotee mu julli ko rasul amri al islaam wa amuduhu salaa julli moomu ba yonent bi tàmbalee woote di daj ay nattu digaluñ ko woon genn jaamu yàlla
daan def mbooloo daja rek mu dem fa bañ ko naan tàmbalee ci ñi la gën a jege ba yàgg ñu ne ko fasda bi ma tu'mar demal ci pinc ma ne ko tànjang ñëpp déggandoo wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in alladhina ja'aluna ma'a allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun julli moom la yàlla jëkk a sant jullit yi ñu di ko taxawe koor aj Makka génne azaka yonent bi jàngale nu ñu koy defee ponk yépp daa yónnee ci moom waaye genn julli men daal la ko woo ba mu ñëw te amul kenn ko dafa diggee mag moom nett lii bari na ci lool yoo xam ne taarix andi na ko ñu ne juróom fukki rakkaa la woon bis bu set yàlla di ko woyefal ba mu doon juróom waaye juróom yooyee ku ca toftal naafile yam àndal man ngaa am juróom fukki rakk muy cosaan la nga am yor bu toll yàlla ay waxam du dañ bu xasee bu wax du dañ mën na ko toxal feneen waaye du ko fàq julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane ba mu demee ba nga xam ne làmmiñ waa ngi tàmbalee dagg te moo gënoon a leer aw làmmiñ ñëpp su daan wax kenn du ko jotale kenn du ne lu mu wax ñëpp koy déggandoo day mel ne daa yóbbu ci sa pegg ba mu demee ba nga xam ne day déy ndànk ku jege loolu doo ko dégg as-salaata la doon wax wa maa malakat aymanukum dénk naa leen mel na dañ koo laaj looy dénkaane mu ne julli fu mu leen fekk kenn ku ne na fexe ba julli dund ci moom daal wa maa malakat aymanukum kenn ku nekk ña nekk ci ay yoxoom na xam ne mbindee fi suñu borom lañ mu jox leen cër bi leen yàlla jox kon xadis boobu mu wax ne ci julli yàlla dalale sama xel leeral na ko ju'ilat qurratu ayni fi salat jamono ba nga xamante ne ay metit dal na ko ci fan yu tegaloo fan yu jege woote bi àggut fam war a àgg yaar wala ñaar ci ñu ko daa taxawu yàlla jël leen foofa njàngat mu réy nga fa ci ne yàlla rek moo fi nekk bokk yi nit du wéttal nit lu mu la jege jege du wéttal yàlla moo gënoon a xam ñooñee lañ ko doon njariñu zahir waaye daa mas a laaj malakul mawti ci ay riwaayaat yoo xam ne daal moom jàngale na lu bari dane malakul mawti ana bis bu sa yaram dawee waxeen la doonte malaaka moom amul yaram buy daw aka taxaw laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun mu ne ko bis ba jigéen wasinee liir bu tooy xépp toll ci dooñ ko nga ne demal yët ma yaay ja tam na ci digg àll mu ne ko waaw lu tax mu ne ko damaa xam ne yaay ja moo yor ab dundam moo koy nampal buy jooy moo xam li muy jooy su bëggee nelaw moo koy xam buy nelaw ba yàgg mu soppi aw tëriin mu war koo satal moo koy defal kum dëkkalit danga naa kay jël sa doom ji bàyyi bi ko jur sax bu ko jooy sonore danaa ko diw ñëwal jël sa doom ji moom bokkatu ci kooku nag boo ne dama yët ma yaay jamoom boo demoon doom gi sax yaay jamoom man am na pexe foofu sama yaram daw na fa loolu mu ne ko ak ban mu ne ko bis ba nga ne dama jël ma buur sàngam wàcc ñu lalal ko laltu gu yaatu gu gudd nga xam ne ba muy àgg fa mu jëm ci lay jaar mu ci jaar ci suuf bu dee naaj wu tàng ñu tiimale ko
loolu naaj du agsi ci moom bu dee dal ay ndox ñu tiimale ko loo xam ne ndox mi du ko laal ba noppi mbooloo wër ko ku ne di wiiri wiiri ba xam fu dara di jóge di ñëw ci moom muy dànkal yi wuti fañ koy teeroo keroog daaw sama yaram daw na ndax xamutoon ni du àgg mu ne ko nag ku yàlla aar moom rek a mën a aar gis nga xale boobee mu la jëlale woon yaayam mooy bor boobee moo fi toog ni ling ba doon boobu kon lay taay yi nga xam ne moom la yàlla lay taay yonent bi da doon bañ rek moo xam lu mu doon waaye ci dégg gu gàtt da doon bañ koo xam ne danaan buru woon ak man du am nangam wala du mel nangam fa mu leen soxlaa ku ko taxawu ca la leen jële waaye fa mu dal la am xelam dëgg mooy ba ma ko wooyee mu ñëw mu jox ko lam ko jox te julli ba ko kon boog képp koo xam ne day woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xel xalaatu julli jot mu di ko sàggane ndax yonent bi dénkoon na ko ne ko bokk na nga bokk ci ñuy dundal julli ñi koy taxawe ba faw ba fa ngay yem keneen tàmbalee mu dëppoo nag ci Sénégal ay xew-xew yu bari mën nañ caa tudd rek gane àdduna ak Alaji Falilu Mbàkke moom itam bu kenn la tudd yonent bi tudd ko de déedéet yonent bi du kenn yàllaa ko waajalal boppam kenn du moom it waaye nag képp kuy woote woo bëgg fallu yi am ngaw sas ci julli ndax guddi gi julli wàcce ci la gane àdduna te daf koo firndeel ndax am na koy wax ci moom ne bind na ab kaamil ngir alxuraan man fay yàgg bu ku ne bindee kaamil alxuraan mën na fa yàgg waaye tabaxal na leen jumaa kon jullilu na yàlla na yàlla defal dëgg ak topp te nu seen seytaane nekk pakkam muy guddi koog dal fàttaliku yi kese la fàttaliku ci ne yàlla rek mooy wéttali ab jaam yàlla rek moo man xat-xat yu nit di dund baraw xat-xat yooyu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundoon duutu yomb ci jamono kum dal na xool bi yonent bi laata am laylatul isra wal mi'raj yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin yow wax nga abonné activé ko la su notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot aimé vidéo bi ndax tamit dañu jàppale bu baax ci liggéey bi